nuyu nañ leen bu baax ziar leen jaajëfal leen bu baax a baax di leen baal àq di leen baal àq comme ni leen ko tàmmalee rek nee naa la saa su nekk rek ci actualité la ñuy dox saa su nekk li ngeen bëgg leen neex ci la ñuy dox tey nag ñëw nañ fi nga xamante ni mooy Guédiawaye c'est fi un grand champion muy Mbaye Diop alias Safara ku ne xam na ne Safara nag temps yi coowam bari na boo xam bari na gëj na bëre Safara day neexal làmb mais pourquoi Safara bu bëree bëri moo bëri waat day yàgg loolu lépp dañ ci waxtaan ak moom ay salaa ci àndal nee naa la mooy jigéen ju mën góor dama koy jox mu nuyoo Mbaye Diop alias Safara après ñu woy li nga xamante ni mooy waxtaan bi ay ca Safara nuyu naa la. yaay booy maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay di nuyu ay sa caméraman di santaat yàlla bu baax di julli ci yonent bi di sant suma yaay di gërëm suma baay. waaw di nuyu waa Géejawaay bu baax a baax ak waa Pikine bi nga xam ne fa la sama kër maam nekk. di nuyu waa Caajaay waa Fatick waa Pataar waa Kaolack waa Touba. waaw di nuyu waa Gambie di nuyu waa Casamance. ayca Mbaye Diop alias Safara pourquoi Safara bi ndax mënoon nga jëlee yeneen tur tuddee ko sa ba nga ñëw tudd lu tàng Safara boo ne Safara sax nit ñi dañuy xaw a. waaw bien sûr parce que Safara bi lu yàgg la. mel ni misaal ci suñu borom rek. jaam bu liggéeyal boo àggee suñu borom dalay saaf de ba tax na mbër bu liggéeyul boo ñëwee ci làmb ji ma saaf la noonu rek la mën a demee nag. nice Mbaye Diop la. ndeysaan ayca Safara mën nañ xam ban année nga dugg ci làmb maa ngi ci dugg 2016 2017 waaw laa dugg ci làmb waaw parce que dama cee juddu gis su may nijaay di ko def xam nga ma ñibbi si Géejawaay gis ku mel ni Saaka Joor xam nga bàcc seeraas mi ma yar ma gis ko mu nekkoon lu ndaw seeraas dafa ticc ma ne pourquoi pas kii ni mu toll ak man ni ma toll kii doon champion man lan moo ma mën a tere def champion sama bopp ci laa dëggal sama bopp xam nga entraîné dëggal sama bopp ba tey yàlla indi ma ci niveau bi ma nekk ma ciy santaat yàlla bu baax ndax lépp rek sunu borom la soob waaw benn instant. Safara ban xale la xale bu ës la wala xale la boo xamante ne nii fu mu jaar ñu ne Safara jaar na fi dem ak dikk ban xale la sama. waaw suma enfance nag dama tribuloon trop moo waral Safara bi dama bëri woon problème bëri histoire mais lépp ci cadre jeune cadre ndaw parce que ndaw xamul dara. waaw te fugu jeunesse bu la toppee nga nekk ndaw da ngay cokkal doo xàmmee jaan ak joor li la sa xel jox rek waaw moom la sa fit di jëmale te da nga ciy dox sa kem kàttan ma ciy santaat yàlla nag ba nga xamee ne sunu borom dimbali na ma ci defuma ci ñaaw téef defuma ci loo xamante ne nii kat fu ma jaar damay am sens interdit dëgg la toll ci ndaw dox ko aayul li ci suma wareef ci ma war a dox ci sama ndaw dox naa ko xam naa lu baax xam naa lu bon. xam nga en plus yàlla dimbali na ma xam naa ni may doxee xam naa ni may waxee xam naa ni may jëflanteeg nit ñi tamit waaw parce que nitee teg si nitay garabam waaw teg si ku xeebul sa nguur bu ne du buur xool ma ni ma mel man buur laa instant yi xeeb ma sama nguur xeeb ma li ma yàlla jagleel waaw ma ciy santaat yàlla bu baax nag waaw di santaat yàlla bu baax parce que wax mu neex rek sunu borom la soob waaw rawatina boo nekkee ndaw sunu borom def la nga sa xel màcc xam nga ngay def lu baax di roy lu baax. di jëf lu baax amal confiance ci sa bopp te xam ne lu góor am dañ ko am waaw moo tax gis nga ma ni ngeen ma fekkee te teg si dama leen baral loxo xam naa ñeneen nañ ma ŋàññ parce que dama leen dugal ci suma privé waaw fi nga xam ne fi laay yeewoo xam nga ku ma seet si fii nga may fekk teg si fii laa am te moom laay sagoo moom laay ndamoo moom laay tiitaroo comme ni ma la ko xeebul sa nguur bu dee di buur parce que lii jafe na ci ndaw ñëw fekk ndaw bu casé nekk ci boppam gis nga ma taxawaalu ma daw ma fenn su ma jógee entraînement maa ngi sama biir kër toog xool lu ma mën a lekk wàccee coob xam nga xool lu sedd lu ma mën a naan su ma paree concentré wu suma télé waaw relax su ma sentiree nelaw fay sama téléphone te di nelaw su ma yeewoo fajar julli ji su ma julli jee suivre naa sumay entraînement waaw moo ma def li ma doon teg si it moo ma may li ma am tey ginnaaw yàlla. Safara bu ñu lay seetaan est-ce que mën nañ xam Safara sa premier combat arène yow ak kan la woon. suma premier combat man ak 37 bu mbuur la woon. mooy combat bi Lamine Samba doon reporté naan papa ak doom ma mere woon ko si trop. waaw parce que boobu dañ ma doon wax xoolal adversaire xam nga rek boo nekkee ndaw yëg sa fugu man leen ku ñëw baax na. ñu indil ma koo xamante ne nii gannaaw combat bi waroon bëri sax moo leen nëpp mais démérité wu ma ndax dama reyanteeg moom ba Lamine Samba naan damaa juum fa la mujjee damaa juum. waaw parce que gars yi xeeboon nañ ma
ñi ma àndal tiit supporters yi tiit ndax adversaire bi ma leen dara làmb foofu góor la waaw ku bañ a daanu moom bul bëre teg si it ku bañ ñu duma la bul xeex kii dinaa xeex ak moom dinaa bëree ak moom te noonu la demee maa def liy neex ci làmb ji maa xeex ak moom maa ko song mu fàq ma def kat appi ñu jox ko victoire mu ñibbi defe naa bi ñu jógee ci combat ba lañ commencé xool nattangoo yi ci làmb di xool di tolloole parce que xam nga rek boobu ndaw laa sama fugg yóbbu ma xam nga ma ne dara affaire góor la rek ku bañ a daanu bul bëre bi ma ci jógee nag laa gën a xoolaat suma encadrement xool suma staff xool li ma manqué ma dem wuti ko waaw ñëw nag toog depuis boobu ba léegi yaakaar naa ne ndaw bi gën a tëb bu ñu nee benn ñaar duñ ma jéegi waaw yàlla def na loolu. Safara mu nekk sa premier combat arène ndax ku ne xam ne ni premier combat arène dafa metti trop nga ñëw bëre ko daanu muy sa njëkk sortie bi nga njëkk a def bi nga ñëwee sa kër après nu mu def ci yow. bi ma ñëwee waaw santaat yàlla daal parce que samay rakk ñu ngi doon jooy su may mag di jooy su may am di jàmm di jooy xam nga ma ne nag comme sombi naa ko ba mu deral nii ñuy jooy te man maa bëgg kon ñoom gën nañ ma koo bëgg waaw léegi dama ci wane fulla ak fayda xar kanam bu leer naññ dootuma am lu may tricher bu dee entraînement sama bakkan bu ci desee wàcc naa bu dee matinaalu sëfu yëg diin bu sama bakkan desee wàcc naa bu dee dem jàngi xeex buñ ma dóoree ba sama bëñ deñ ba sama bët des fa wàcc naa waaw lépp ngir bëggal samay supporters samay soppe bëgg waaw ñoom noon jàng soratul muñ dem toog fële xaar yee benn saa ndax man su may soppee tax may xar suma tànk tubéy parce que nee nañ kenn ki la bëgg ku ne jar na ndaw ba dee ngir ki la bañ waaw man ñi ma bañ nag nañ muñ day jàng soratul muñ toog nee te xam na man damay sangu di set samay supporters yi sangu di set ñuy ànd di doxal ba muy moom loolu laa bëgg te loolu laay dogal te damay ñaan yàlla suñu borom saxal ko fi mu sax fi dàkk bañ fee jug waaw parce que li tëggaay man yomb na ma de xaw ma lu ma defal suñu borom nag waaw ma ko ciy santaat waaw parce que waaw boo nekkee ndaw suñu borom di la xañ di xañ say morom di la jox dafoo li tax suñu borom di leen xañ ñoom di la jox waaw xëy na lu suñu borom na ma ci yow la rek waaw ma ciy sant yàlla bu baax nag waaw. muy sa première sortie nga jóge ci daanu ñëw toog comme li nga wax sànq Safara déclenché di am ay combat di bëri ñu jékki-jékki Safara bëreetul kenn gisatu ko ñu bëri ne Safara dafa bàyyi est-ce que loolu yaa ngi ko doon dégg. loolu nag maa ko réclamé maa ko annoncé. waaw kay yaay booy parce que wax nga ko te xamul loo ko wax loo man du ma bàyyi suma activité yëpp concentré wu ci làmb di suivre làmb di doxali làmb bëgg di moytuli làmb tere di entraîner matin midi soir gis nga ma làmb bu am stade ma ñëw ambiance jël su may weccat maye bégal ñi may seetaan bégee amateurs yi ñëw toog ca làmb ji parce que cadre làmb lañ nekk su ma bëriwul sax war naa mën a ñëw làmb tous ambiance ñi may bégee kontaan ñi ma bégeewul xam ne kii mi ngi def waree fam ci digganteem ak làmb mais munoo nekk ndaw di entraîner matin midi soir occuper say activité ndax làmb toog ci ay performance te munoo bëre lan la parce que yenn yi ragal laa ko jàppee ak tànn parce que làmb du yoon làmb du maas dabante la gis nga ñun ñu war a bëre nañ ñu boole ñu bëre te bàyyi moytale bi ak xaaj ak seet bi parce que làmb la ndam suñu borom rek moo ko yor ku doon yeewu di gëm ne lii su ma ci jubloo suñu borom defal ma ndam man du ma takk ngemb di bëre yàlla xam na loolu Macky Sall laay buuxante jël pale ngir jéem a am ndam ci kawam mais xëy na nag waaw ambition la ak nattu bu suñu borom soob ci man yee ma ciy sant yàlla tamit tey waxaat gaa yi li ma waxoon démb moom laa wax tey instant bi nii dama bëgg a gàddaay làmb toogaat sumay tànk dem pratiquer ji sama yeneen sport yi nga xamante ne nii sunu borom jagleel na ma pratiquer ko nekk ci ay performance nekk ci ay bonnes conditions yoo xamante ne nii su yàlla defee ñu utal ma ci jongante su ma jongantee nañ xam ne booy bi ndakatee mënul làmb kese am na leneen lu mu jàng lu sunu borom def ci moom. oui. temps yi MMA bi xew king boxing bi nga xamante ne si Bou Siteu ak Laurent Ndiago bëri nañu ko sax xel ci loolu la nekk wala làmb dafa doxul. waaw parce que comme li ma la wax xam nga làmb ji moo bëri tànn làmb ji moo bëri mooy tonte te sport làmb kese nekku fi king boxing mu ngi fi UFC mi ngi fi MMA mi ngi fi boxe anglaise mu ngi fi waaw te yàlla dimbali na ma am na ci yu may pratiquer yàgg naa si trop di ko maîtriser waaw kon nag làmb ji doxul mun naa dem làmb faneen xool lu muy joxe ba keroog ñu may woon ne ma kaay yaa diw seen combat taxaw na
su boobaa nag ma doog a def retour mais pour l'instant nii jël naa suma garde jël naa sumay matuwaay waaw parce que maa ngi jégaluwaat nag képp nga xamante ne nii danga may safoo di man damoo di ma tiitaroo parce que may jékki-jékki di raar nii sax du lu ma neex waaw parce que nit ki chaque jour soo amee ñu lay bégee di leen bégal del dox ci li leen di bégal xam nga di safoo di leen bégee yow tamit waaw mais du lu ma gënal waaw parce que ndaw laa te dama am ay ambition teg ci en plus soutien de famille laa nekk ndaw terewut a doon kilifa man kilifa laa ci suma kër baay am naa ay mag am naa ay grande sœur am naa ay petit frère am naa ay petit sœur mais sunu borom dogal na ne dañoo am ci man yaakaar dañoo am ci man confiance parce que bëri le taxut a mën a def am yéene def rek kay tax a def te yàlla sunu borom dafa dogal ne dama am yéene ci ñoom waaw ñu am yëg-yëg bi delloo ma jukkal li kontaan ci man trop bëgg ma yaay booy gàcce ngalaama suma famille waaw en plus sumay doomu baay maa ngi leen di bëggee ku ci nekk di la jox sa trop sa wàccuwaay di la fekk fi nga nekk jox la sama ñaari loxo waaw man ñi ma bokkal ndey ak baay dama leen tegee côté mais man ñi ma bokkal baay dafa am fu ñu ma teg ba ma sentir ko dama gëm na sax man dama jàpp ne ñoom laa bokkal ndey ak baay waaw parce que di nga nekk ci famille sikk trop bëri problème trop kon suñ la bëggee am fuñ la teg rek xamal ne yaakaar moo waral loolu ak cofeel waaw ak bët bu rafet bi ñu lay xool waaw ma ciy santaat yàlla bu baax waaw di leen wax nañ tàllal loxo yi gën a ñaan yàlla jeexul te su ma yaakaar ak su ma yéene ci ñoom xanaa sunu borom yóbbu suma bakkan bi mais su may doomu baay ak su may doomu yaay lu ma am ñoom laa koy jox waaw parce que àdduna amul solo te nit mbokkam te nee nañ ku la rombale say mbokk bu ne ci ay mbokkam la lay jëmee waaye nag dafa di nit boo dee nit jublu ci say mbokk première waaw boo ci jugee nag say am di jàmm say xarit say àndandoo lii sa wareef ci sa diggante ak ñoom lu rafet del saxoo di ko def man de loolu laay doxal te loolu laay ñaan yàlla mu saxal ma ci ba keroog muy yóbbu suma bakkan parce que àdduna amul solo te nitee teg si it nitay garabam teg si it nitay njëriñam waaw nit doo am soxla di dem di waxtaan ak ay garab de wala nga am ay soxla di dem di waxtaan ak ay mala sa moroomu nit nga mën a waxal bu ci mënee def dara mu def ko ci su ci mënee wax lu rafet mu wax ko ci su la mënee xelal lu baax mu xelal la waaw moo tax man nit ñi laa da wuti nit ñi laa téye sama ñaari loxo jàpp leen te dootuma leen bàyyi maa ngi ñoom sax ba géej gi fer waaw noonu la demee. Safara nga nekk xale nekk ci révélation li Père Max naan P ak 2 yàlla moo ko yor mais fexe la bokk ci course bi yow yaa ngi ci course bi nit ñi bëgg nañ la boo ñëwee stade da ngay bàkku tuus nit ñi kontaan nga jël sa xaalis may mais pourquoi nga jékki-jékki am benn choix da ngay bàyyi la am. waaw parce que man mënuma di entraîner te du ma bëre dama gis ay mbër yu fii bëre di tegale ay combat te ñii dama leen a daan te ñii wóor na ma ne buñ ma tëjee ak ñoom ci ascente bi neew nañ daj lu métti parce que man kafuma kafluwuma reetaanuma man su ma duggee ci géew suma caractère laay duggee concentré wu ci suma làmb li war ci suma diggante ak suma adversaire ma koy liir di ko jàng di xam ne kii su ma tolloog moom ci niveau bi war naa koo devancer war naa koo offenser fa xas ko jàll. yee man noonu laay doxee te gëm naa ne ngëm-ngëm boobu moo nekk si man moo tax sunu borom di ànd ak man. est-ce que nekkul léegi safara bi moo sedd moo tax nga bëgg a bàyyi. safara bu sedd. safara bi tàngatul. yow ci li nga foog. ba ngay tàng di jamono yi safara. déggoo lu ma la wax man jër laa def. non. jër gisoo ma ni may ñaqee ne xool ma te defuma dara damaa toog yàlla sunu borom xam na ne. jamono bi ngay tàng jëri ñëw stade di ko yëngal du jamono ji. tey laa ko combat Alioune Seye 2 bi noo gis ma def stade bi wala da nga doon nelaw. nelawuma. bon kon yow xippil tekkil tuus fecc nga mais ni nga daan ñëwee di ko yëngal nit ñi di yuux kon yow tekkil say verre yow man maa mu bëxal stade bi gaa yi jug ambiance borom sabari di naaw caméra yi di daw di ma topp may daw ñu ting ma yow mii daa mel ni sa xel mi daa commencé dem de yow Mbaye Diop saf ngay waxal de alliance. billaay wallaay. safar bi xam nga tax ma la safar bi tàngatul léegi dama gis xale yi ko ci dëkk mi ko ma jox ma safar. waaw parce que comme li ma lay wax. moo tax ma ne safar bi tàngatul. xam nga lu tax benn xale da laa ñemee woon a laaj. xam nga lu tax. ñoo ñëpp bës a ñëwut ak tur rek mais ñun suñu biir ku ci nekk xam nga ki nga war a bëreel man damaa def samay performance daan ay ndaanaan ku lu fa delin kon du yoon may ges sama ginnaaw fu Ada Fass demee ba ne dootul bëreeg benn moroomam Liss Ndiago osé ne dootul bëreeg benn moroomam kon Mbaye Diop Safara day taxaw osé ne dootuma bëreeg benn moroom yee parce que
àdduna marché la te lu fi waay jaay lu dul mbaax boo xaymaa pertement rek ngay gis. teg si làmb. déglu ma làmb matière business la y a pas de sentiment. nekkatuma fi di bëre ay spécial ak ay grand combat wala spécial làmb bu mag bu am visibilité moo may indiwaat ci la mais le reste ma ne leen fi seen i làmb ñukk dem defi la neen parce que yàlla jeexul te suñu borom yor na ba neen yàpp bu dul géej gi te géegulu ma lax fii gëm sa bopp kese moo fi ne ku xeebul sa nguur bu ne di buur man xeeb ma li ma suñu borom defal te samay performance la ay toog su ma neexee takk ay rajo ko wax ma wax ba wër la ba toog sa digg bopp parce que damaa def samay performance ñëw wane li ma mënee làmb ji gars yi xam ne booy bi ndaanaan la du bàyyi du accu dawul dëppul daayul benn yoon xoolal samay combat nga xool ban combat bu mét bu yomb laa bëri saa yu ma ñëw ci làmb ñu ne tey mu dee mais su ma ngëm-ngëm ak su ma entraînement laa ñëw imposé suñu borom ànd ak man parce que làmb du naxtaan non non sport individuel yow gis nga yéen ñiy reporté sax ngeen koy wax ku ma bëreel ngeen ne ko bu tuuti na waaye tey nga daj dëgg de parce que noonu laa mel man entraîné man ak Amel Lac Rose gën a métti man ak Caatu Fora foo ko fàttee man ak Siteu 2 foo ko fàttee man ak Kocc nag bëriwuma lamb bu yomb man damaa ñëw gar sama bakkan ne tey daan baa dee samay mbokk jaga jeema yóbbu Touba samay mbokk noppalu samay supporter noppalu man yebuma gaay de mafia bi may topp naan tey jiital ma ndeelay wooyu sol seen i tiset soo daanoo ñuy jooy du ñibbi wala bu ñibbee du ñu reer seen i tiset di tilim dootuma ko def de billaahi wala buy luy mën a am ñoom dinañ kontaan dinañ mën a mbër démérité woo di courage ma mun a dégg lool mais kantaat leneen nii ñëw ci lamb di yoot wala may daw di ut ay lay ak ay business non nekkuma ci loolu non non man ñemew ma lekk avance su nit di tëdd di tappale wala may dugal ay médical ak yu ñàkk fayda xale laa ba may bëri sama ñaari combat yi mujj yëpp yàlla sunu borom xam na ne ay blessure yu métti laa bëri see mais damaa am suma ngëm-ngëm gëm ne entraîné naa su ma assis mu ngi ak man dinaa jangoonteeg su ma adversaire dërëjënteeg moom ay coup ba mu bàyyi wala bu dawee jaayu ma def ko ni ma koy def ñibbi te noonu lay demee mais mënoon naa ñëw di dugal ay recours wala may indi ay médical ci mbër bu ndaw dañ lay jéppi dañ naan booy bi yàqatu làmb la wala booy bi day lekk avance dàmb dem di tëddi di nelaw bugguma di dégg xas yooyu parce que man doomu góor laa ñaari goro juddu séq ma juddu ñetteel leen kon man lu rafet rek moo ma war arrangé xaw ma xaajale xaw ma féewale xaw ma luy tas man luy boole di defar rek laay xam moo tax du ma lekk benn avance promoteur di tappale wala mooy wut ay lay promoteur ma mujjee tëgg am nañu ko wax ne ko booy bi du bëre sama adversaire ñëw na ba samay mag ne leen seen raq handicapé la dama koy dóor mu daanu samay mag di jooyu ne doo bëre man leen ku wàcc tërbin bi ma lekk la kii bu dee suñu borom li muy mayee jeexul sama bakkan bi dem moo ma gënal mu may daan ca làmb ji te noonu la demee parce que damaa am gëm-gëm bi soo xoolee rajo yee yëpp boo gisee ma denc ko pour loolu la boo xoolee date bi ma bëri ak datu rajo bi nga xool xam ne kii li muy wax dafa nekk parce que sport la làmb la làmb MMA ko gën a métti kickboxing moo ko gën a métti boxe anglaise moo ko gën a métti dañ lay dóor ba say bët dootul gis sa bëñ deñ te da nga koy muñ dem xeex ba mu jeex suñ la gañee par kaaw nga abandonné buñ la gañee par avertissement nga ñibbi mais lamb ji boo yi ñuy tëgg ñuy naxaate di daw di génn lamb ji wala ñuy dugal ay recours nañ ko bàyyi te bàyyi comédiens yi ñuy favoriser suñu kaw tëggal ñu ñun bëri ñu bëre barki Serigne Touba man démérité wu ma ci lamb de man maa ngi sant yàlla bu baax su ma toogee gisuma li ma gën a nag am naa droit def recul pour mieux sauter xool suma arrière passé xool li nekkaat sama kanam ban fourchette laa war a ñëwaatee ci làmb ak su ma ñëwee ci làmb yan condition laay ñëwaatee ci làmb ak su ma duggaatee ci biir géew bi yan mérite laa war a wone ak loo xamante ni sumay adversaire bu ñu ko gisee nañ kontaan nañ xam ne kat booy bi jàmbaar la ndaanaan la yee man ci loolu laay concentré wu parce que man damaa jaar ci sport professionnel muy li ma neex boxe anglaise kickboxing MMA coach si ma yor xam ne booy bi jàmbaar la ndaanaan la yaay booy man lu métti damay dal mais nit du ko xam parce que góor laa man ay affaire tappet ak affaire yaafu si man du ma ko géem de man géemu réel xat laay géem non géem kàllaama la rek xëy na ki ko fësal la gaa yi yaakaar ne déggulu ma la xëy na moo ko fësal mais Talfa dafa ñëw fekk fi géem déggulu ma la képp ko dund milieu bu tuddee turu géem di nga xam ne kii géem na loo xamante ni démb la avant tey muy taxaw di jënoog nit ñi di wax ak ñoom géem kàllaama la rek kaddu la rek xëy na moom moo ko jël ak moo ko fësal ko rek mais
ne ku ne génn na soxla ci moom la dem. waaw dama ko koy nangul solo gaam la. waaw ba tax na man tamit sama lekk bi ku ko jël Alboury dégg naa la Alboury yow laay waxal yamal ci say arrêt comme coxeur nga te bàyyi ma ak samay lekk man maa moom lekk te moo ko dëggati sa gémba yow sa bopp dinaa la yeey dama lay warax bu yeboo nga bàyyi ci xel bu baax sa concept bopp ak say arrêt continue ci te bàyyi ma ak samay coob ak samay yeey ak samay lekk foofu laa yem ak yow xam nga man xam naa. mais lekk bi pourquoi gars yi di ko xëccoog yow koo wax mu ne léegi mbër bu dëkk mi ko mën a jox ma diw ma lekk. waaw parce que lekk dañoo xam ne slogan bi am na doole te mbër boo ko wax day tiit ñu bëgg koo ñëw sàcc mais kii ku ko sàcc ma lekk la lii sama yëfa de kii BSDA sax laay dem ñu noteel ma ko sécuriser ma ko ba ma déggati ko ci gémmuñu benn mbër sa écurie laa lay fekk wala ma kar la géej doo entraîné di nga ma wax yow lan nga ma yabee ba may tracé sama slogan nga ñëw di ko jéem a aki moo kafu ma ci réew ma ci bi boo ngeen bàyyi ma xel bu baax et ça kontaanu ma de comme bëriwu ma ci làmb ji nag man ak yéen ci géej gi wala man ak yéen ci saali du yomb ku ci wàcc yoon dama lay coob dama lay yëy yéen bi boo ngeen bàyyi xel loolu noonu la demee nag. sax yaa ngi wax nga ni bëreewoo ak sa benn morom su ma la déggee dootoo bëree ak sa morom grand frère yi ngay bëri. waaw na ma grand frère yi may sens comme déggu lu ma la wax fii ku xeebul sa nguur di buur man xeebu ma li ma yàlla defal de samay victoire laa toog te ay ndaanaan laa daan ku lu faddi leen ay mbër yu dëgër bopp mbër yoo xam ne dañuy xeex dañuy bëree man jànkonte ak ñoom ñemee jël seen avance suñu borom suturaal ma kon nekkatuma fi nii di gesu booy di coow jox leen man Mbaye Diop jox leen ma safara bëgg a tourné mun naa leen a bàyyi nag ñu ut buzz sama kaw mais pour janoog ñoom nii non booy du ma seen maas te li may fourni booy attanuñ ko nañ ma jox ci punkal yi dégg lu ma la Zosa ngi fi Tidiane Faye ngi fi xool boo limee sax mooy loolu ñeneen ak ñeneen ñi ngi fi nañ ma may chance ma bëreeg ñoom ay Mor Kankang ngi fi ay lool ay kiiwa ngi fi nu mu tuddati Mor Kankang ngi fi nu mu tuddati kaaw gourdin mi ngi fi sama nuroowaale nañ ñëw ñu bëree te gars yi bàyyi resu bi toog bëre woo amul benn importance ci athlète buy compétir na gars yi jëlante ñu bëree moo ëpp solo yi ñuy def gars yi nañ ma jël ma bëree parce que Serigne Touba dañ ma jël ma bëree. am na benn mbër bu ma sonal heure bu ma ko dëkkee micro mu ne ma maag safara combat la muy salañ bu benn baraak moom na xaw ma lum la yabe xaw ma loo ko yabe fu ñu ko dëkkee micro yóbbante na nag fu mu ko dëkkee mu ne ma jox ma Mbaye Diop Faye. kooku de xaw ma ko salañ. bu dul wayu Youssou Ndour bi mu ma dégg ku nekk sa salañ man xaw ma salañ musuma koo seetaan sax man damaa xam tur yi nga may wax boo may wax danga may wax ay mbër yu ñu reconnaître danga may tuddal ay Liss Ndiago ay Petit Lo ay Mor Kankang nga may tuddal ay Ada Fass man ñooñu laa ay Tafa mbër ñooñu nga may wax ma xam leen mais booy yi dama leen a xam. armée lay àndal. armée moom sax na ñëw ñu bëre. ñemewoo loolu. barki Serigne Touba bu ñëwee ma woo ne ma fësal liy nëbbatu ci moom. léegi ba da ngaa jaar ci armée doo jaar ci booy boobu ba pare. waay booy dañ leen a xam man dama fay nekk di bëre ku ñu xamul. moo fi daan Amady Badiane. waay man Amady Badiane fecckat laa xam dañ toog boo yooyu man xaw ma leen. pourquoi moom mu yab la ba fu ñu ko dëkkee mi ko jox ma safara. mooy li ma lay wax tur la ñuy wut ak buzz mais man ñoom xam nañ ne kuñ ma ci tëjal ci enceinte bii say mbokk dinañ daw soo ci biir stade bi ndax dama lay lekk du ma la boom rek yam ci dama lay coob dama lay yëy xam nañ loolu tur la ñuy wut garaawul nañ joobee nañ wax lu leen neex du man ak ñoom man nekkatuma fi di may benn booy loxo ku ci nekk ci kàmb gi bëgg a yéeg defal ni ma def jëlal ay combat risque waajal sa bopp ñëw rayante suñu borom may la ndam gars yi xam ne kii ndaanaan la mais booy yaafuus yi buru bara yi naa fi nekk di bëree ñoom ñu may taqal di ma xeeñal xool ma ni ma mel waa yow xaaral sax xaaral ma sol capuchon bi sax gën a caractère ku la wax booy bi buru bara la kanam booy ay fuusaa lañ booy du man ak ñoom xaaral ma gën a yokk sama ñaawaay sax ndax booy lamb ji mere gi ma leen mere mere gi ma leen mere bàyyi leen ak man rek waaye parce que mënu ma dëkk si entraîné te mënu ma bëre lan la luy problème bi xool ma ni ma mel maa ngi nii toog ak yéen di wax ak yéen di ñàkk nii te bu ma jógee entraînement yàgg na ba sangu toog yéen sax yéen tamit yéen ak may tooñ parce que yéen mbër yi ngeen may tuddal nii dañ xaaral bàyyil faaw ma ray mbër ci lamb ji ñu doog a noppalu léegi dootuma fi nekk sax di lekkaate damay ray mbër koor dóor ci pour teel jarul wax sax samay kut sax dañ may tere kàllaama yooyu baal ma ni boo ko defee booy duñ la ñeme coo jubul yaa ngi tudd fi affaire yu coob bi booy naan coo jubul baal ma toog ci tànk yi ndax xam naa ne mer gi ma fanaanoo ak dank fanaana li ma denc fii xam nga kuy jël avance bi mais man arène nationale sax daf maa namm billaay dama fay romb nii di gis stade bi ni mu may geesoo
di wëndeelu ma xam ne lii ndeysaan yàlla baax na. mais Safara dañuy ñëw ci nit ñi dañ la bëgg ndax keroog gis nañ nga ñëw ci combat Alioune Seye 2 bi nga ñëw bàkku tuus xale yëpp yuuxu ne affaire bi Safara la pourquoi nit ñi bëgg la. waaw parce que gis nga nit boo oyofalee sa bopp. méngoog ñëpp maaseeg ñëpp jox ñëpp seen wàccuwaay donte di nga am nonde mais du bëri parce que ñëpp mënuñoo bëgg. boo dajalee ne ñëpp dañ maa bëgg rek jàpp na yow mi ko wax naa fekk nga ñii dañuy bëgg ñii bañ loolu moo lay yokk jom te man géejawaay dama fee marqué suma empreinte. ma ci mën ci lu rafet ma def xam nga séq ak nit ñi jàmm di maslaa ak nit ñi di jàmmoo ak nit ñi moo ma may li ma am mag ji nga jox ko cër bi moom ndaw gi nga jox ko cër bi moom ki nga maasee lit nga xam ne ay maas ngeen di rafetal xam nga demlante di dëkkalante kese moo fi nekk parce que àdduna amul solo te lii lépp day jeex àdduna dara yàggul ba tax na dara jarul mu fiy ñaaw xam nga taskatu yaakaar yeeg fecckatu kóllëre yi xam nga ak ñuy sosal nit ñi di leen teg ay tuuma bañ leen di dugal ay kaso wala ñu leen di beddi wala ñuy leen di xalab nañ ko ba parce que jullit war na jombala boppam xool moroomu nitam di teg ci kawam ay xam wala yu ñaaw rafetul te sama maam mus na ma ne saay-saay waxul dëgg lu ñaaw lay xalaat di ko wax ngir sàkkal la ay noon mais ak ay dëgg lu wér parce que léeg-léeg ma toog di dégg loo xamante ne nii ëpp naa dégg wala ma toog di janoog loo xamante ne nii ëpp naa séen te ay nit a koy def na gaa ay nitee delloo ci seen xel te xam ne suba ma ta sóora ndax àdduna wari nel la te bu ñu deewee ñun ñëpp dañuy teewaat war a janoog suñu borom ku nekk ak li nga doon jëf sa diggante ak sa nit danga koy leeral de dañ koy faram fàcc benn par benn xëy na fii lay guddee nii rek mais bu ñu àggee ci kanamu laaw buur rabbi sama waate wal ardi boobu borom bët bu rëy boobu non man de Mbaye Diop Safara de ma part personnelle damay julli di jéggalu suñu borom de waaw di ko ñaan tamit mu saxal sama xol bi ci julli xam nga ma gëm man tamit ne doomu julli laa di doxee ni julli di doxee di waxee ni julli di waxee parce que damay faatu li yóbbu sama maam yóbbu sama maamaati maam yóbbu sumay mag yóbbu sumay rak duma fi bàyyi te defaluma sunu borom lu tax mu ba ma fi kon tax na saa yu ma tëddee ba guddi ba si ma fitna trës damay jug julli ñaari rakka ñaanal way dawla yi faatu ak ñi ma xam ñi ma dëkkandool ak ñi ma doon àndal ak ñi fi jógee ñu ma koy nettali ku ci sama xel ñëw dama lay ñaanal sunu borom jéggal la say ayib xam nga xaare la àjjanay firdawsiya te janale la ak sunu yaakaar Seydina Mohamed kese parce que man doomu julli laa loolu laa judd fekk sama papa di ko pratiquer suma yaay di ko pratiquer kon ci tànk yooyu laay toog di ko doxal man melu ma woon nii comme li ma la wax sànq man damaa sikkoon mais lépp à cause de jeunesse parce que boo nekkee ndaw xamoo xàmmee ràññeewoo sa xel rek ngay demee waaw mais maa ngi santaat yàlla ci ndaw gi tamit nekk gu ma mag mais sunu borom kat dimbali na ma mais it maa ngi dem ak suma xel mu rafet xam ne li sunu borom xañ samay morom may ma ko gënuma samay morom gënuma leen juddu kon sunu borom bu leen xañee jox ma am na lu tax te su ma toogee wéet li ma def ci lu baax ak ci lu bon xam naa damay jégalu sunu borom lu bon li te lu baax li damay ñaan yàlla sunu borom fulal ma ko bu dee benn suba dinaa jéem a dabu def ñaar waaw parce que képp kuy liggéey ku ne loo ci gañe pour looy dundee ak sa famille ba tax na nit lépp lu muy def na doon loo xamante ne nii tey dina rafet suba bu ñu àggee si kanam sunu borom tamit mu jéem a doon lu rafet waaw ba tax na dara du ñaaw te suñuy xayma tamit waaw baa ñuy mbugal du metti du tar waaw parce que sunu borom daal moo xam li muy def waaye tamit yoon la ñuy jéggalu sunu borom di ñaan yàlla tamit mu ñuy saxal ci lu rafet ak ci lu baax di ñu defal ay xéewal ak wërsëg ak doolay poos ba ñuy mën a taxawu ndey ak baay sëgëm ñi ngi leen di gis ak famille bi képp ku ci xaj ak am di jàmm yi li ciy sa wërsëg nga jël ko parce que àdduna noonu kese la fii kenn denc fi dara di faatu ñu la koy suulaalee ba nga ñëw indi woo dara te booy dem doo yóbbi dara kon man contre naa ki yor ay millions wala ay milliards denc ko ci banque bi te janoog ñoo xamante ne ni bu ñu xëyee ndékki du ñu añ wala bu ñu añee du ñu reer xëy na léeg-léeg ngay wax ñu naan moo ndeysaan li mu amagul a tax mu am yéene bi mais suñu borom noté na bu yàgg suñu borom xam na nit ku nekk
sa fond de cœur la ca nekk boo tëddee na bu dee lu positif xam nga bu dee lu négatif xam nga mais man suma cœur lu positif moo ci nekk man daray kañaan feesul sama bët daray kañaan nekkul sama xol te gëm naa la loo tax suñu borom dama defal teraanga yi may defal gis nga ni ngeen ma fekkee am na samay morom yu bëgg li te mënuñu koo am na samay moromu papalu yu bëgg li te mënuñu koo am na sumay grand frère yu bëgg li te mënuñu koo am kon man su ma ko sunu borom jaglelee defal ma ko dama ciy santaat yàlla di koy dooleel sant nag ndax yi man yàlla rek laa gëm yàlla rek laa bëgg yàlla rek laay topp billaay wallaay man sunu borom li ma defal xeebu ma ko benn yoon te du ma ko mës a xeeb parce que xam naa fi ma jaar ak lu métti li ma jànkonteel ak tolof yi ma jaar sunu borom di ma ci suturaal xam nga ma nekk ak samay moroom ma def entier ñoom ñu def kaar tey kenn mënatu cee siggi seen jant wala ñii kat sàng nañ leen suuf man ma ko doon dundandoo ak ñoom man sunu borom suturaal ma te defuma lu tax ñee lu ñu deful ba sunu borom jëlee leen fi ba ma fi kon man su ma santul yàlla du ma nit de man su ma gërëmul yàlla du ma doomu jullit de man su ma julliwul jàpp delloo njukkal sunu borom ndax sama papa ak sama yaay takkali sama bopp ak sama baat ngir man noppal leen waaw parce que àdduna amul solo te lépp day jeex lépp destin la rek sunu borom noppi na nit ki lu mu judd ak fi mu jaar ginnaaw juddoom la ba tax na kon bi yow xamal lu rafet di rafetal ngir suba kat soo fi jógee ñu mën di la seedeel lu rafet baa ñu lay jëwee lu rafet waaw comme ni ma la wax sànq rek am na ñoo xamante ne nii sunu borom moo leen sàkk ñuy topp nit ki di xool ay faayam ngir lan taxawaay seytaane di xalaat lu ñaaw di ko wax ngir ñuy sikka mbay jóg xam nga di teg ci kawam ay xam ak ay tuuma ngir ñu koy xoolee bët boobu mais man nag damaa xam sama wareef ba ku ma topp ku ne lu positif rek ngay gis doo gis négatif parce que jaar naa ci ba jàll xam naa lu baax xam naa lu bon xam naa liy jëmale nit ki kanam xam naa li nit ki di doxal ba nit ñi di kontaan ci moom di ko ñaanal mu fiy yàgg xam naa li nit ki di jëf muy àgg ci xol ba kooku di teen di janoog suñu borom ngir yëg-yëg ak lu baax li ko nit ki defar courage boobu noonu bu la toppee ku lay topp ngir nga fa xasalu moom mooy surux ci kàmb de mais yow sa yoon ngay tegu da ngay dem de kenn du la teree dem waaw di waxaan ndaw ñu dëkkat seen loxo seen papa ak seen yaay ñu leen di ñaanal lu ñuy am nañ leen ko yóbbul man yàlla dimbali na ma man jokkuwuma ci kenn man suma papa ak suma yaayee suma sëriñ damay dem Touba nag de ndax doomu murit laa damay dem barab bu maam Fàllu mooy suma yaakaar bu Touba xatee su ma ñëwee dama naan sëñ bu mag bi waaw maa ndonga laa ngi ni teew na de mais man Fàlloo ma fi indi de ragal féete day xañ a wërsëg de man sëñ Fàllu képp rep dongu kese tëkkaliwu ma ko kenn yamale ma ko kenn ku yor la neen lu bokkal ak lu sëriñ Fàllu du joxe bu la neexee téye ko man li ma sëñ Fàllu di jox maa ngi ciy gis sama bopp te saa yu ma jullee wala saa yu ma jommee su ma ko dëkkee samay loxo wax dis ko li nekk sama xol balaa jant bee soo ma jot si waaw moo tax ma xam ne man waaw sunu borom desalu ma dara waaw ma ciy santaat yàlla bu baax waaw di leen bëggee yéen tamit di bëggee ak lu làmb kulluhum cet ba cet but ba but mag ba ci ndaw papa ba ci maam waaw bu dee làmb jóg dajeeg naa ceeg nit ci kàddu mu ñaaw ma koy jégalu bu dee jëflante naa ceeg nit loo xamante ne yëgu ci boppam ma koy jégalu bu dee tamit doxal naa loo xamante ne nii ñi tax ma doxal ko ki tax ma doxal ko ay nitam kontaanuñ ci ba leen di jégalu te ñu xam ne lépp cadre sport la sport mooy dajale sport mooy boole teg si sport mooy féewale mais man tamit ci sport bi dajale di boole laay dox parce que mënoon naa mel li ma mel wala ma mën li ma mën toog ci mais defuma ko écrit boo wër géejawaay mbër bu ndaw fa am combat dañ may woo ma ñëw sottante ak yow ay xalaat muy ci contact muy ci xeex ak ci lépp parce que comme li ñuy wax teel a nangu day yombal ay dóor gis nga nit ki li mu mënee soo soxorul nangul ko ba tax na su koy pratiquer ak yow courage a ciy demee ak yéene parce que àdduna amul solo waaw te man noonu laa tëddee noonu laa mel man xeebuma kenn man tàngam lu ma kenn man damay toog sa xale yu ndaw yu jël si ma nañ dem nga entraîné nañ damay àndaat ak ñoom te entraîné naa ba pare dem entraîné ak ñoom ñu sot ma contact ak man bu ma xamee ne son nañ ma bàyyeeku ñu daaneel ma yuuxu kontaan su ma génnee su ma yoree ku nekk sama 100 francs ma may la su ma yoree sama 200 ma jox leen ñun ñibbi garaawul parce que lu suñu borom jëf ci man la ñoom ñu war cee jot dañ ciy jot ala kulli aal muy neex muy naqari
ba tax na dee ko rafetal muy rafet bu jeexee jeex na man noonu laay dundee waaw mbër la boo xamante ne Aïssa nee naa la chaque jour rek bu laa say message da koy kontaan day neexal day xumba dama lay coob dama lay def nangam mais loolu lépp ci cadre làmb la bokk mais bokk na ci communication bi muy def des fois day communiquer boo xam ne après yow mi koy interroger sax sa yaram day mujjee daw ba tax na dañ koy encourager ci loolu ndax ay émission boo koy faral di seetaan da ngay kontaan gannaaw bi mu kafeeree day wax lu baree bari ci en face am day wax lu baree te day yeddu ci baree bari moo tax émission am day ne ay ca Mbaye Diop saf alliance safara actuellement nii nga nekk mbër sànq yaa ngi laaj ban mbër sax kii Kaw Gourdin yaa ngi koy laaj. na Zos ñëw ñu bëre. Kaw Gourdin na ñu bëre. Tidiane Faye na ñëw ñu bëre Tafa Mbër na ñëw ñu bëre. Mor Kankang na ñëw ñu bëre. 5 personnes nga laaj. waaw ñooñu kuñ ma ci joxul ci ñooñu ba du ma ñëwaat damay bàyyi dem defi leneen. yaay booy man maa ngi sant yàlla. kon ma la wax sànq gis nga ma ni ma fekkee. gis nga sunu borom bu la joxee te santoo ko ci gërëm ko ci wala nga fësal ko wane ko mun na laa jéppi foqati ko jox ko keneen. man li ma sunu borom jox dama ciy suturlawu de. te ku ci ñëw tamit fekk ko fi ma teral la ci nga ñibbi. parce que nit ki li mu am rek la mën a teralaatee waaw nit ki lu mu amul du ko joxee man nii laa mel taxul ñu gëm la boo jëfee nag ñu naw la man gis nga ma ni may jëfee man noonu laay waxee parce que man j'ai plein confiance dans mon cœur parce que ndaw laa te mel naa ni ma war a mel man sama papa ak sama yaay boo leen gisee dañoo rafet sama yaay ngi ne gis nga ko pël bu rafet bee man ma judd nekk seen doom rafet làmb moo ma def nii sax man damay dajeeg li xale jigéen ñi naa ma yow waroo bëree dangaa war a dem défilé xam nga xam nga di def ay shopping xool ni nga mel yow loo sol mu rafet boo waxee mu neex boo doxee mu nit ñi kontaan xam nga waaw parce que ñoom ñooy gis loolu nag parce que comme li ñuy wax leer gi nekk ci góor ak dégagement ak fleureté bi nekk ci góor jigéen rek moo koy gis waaw xëy na loolu lañu seen moo tax ñuy wax te en tant que mbër ni lamb ji doxee actuellement ni en tant que mbër boo ci amoon loo ciy sànni lu ma ciy sànni ñu gën ñu casé waatal suñu lamb ji te gëm naa ne dina rafet parce que suñu ministre des sports bii Lat Diop mii kii sport rek la gëm kii lamb rek a ko ñor ak football ak basket ak handball parce que dafa décentraliser affaire yi Lat Diop suñu FC bi ñu am fi mu nekk première division bi mu yéeg moo ko fa yóbbu mbër yu ndaw bi xamul ku mag ak ku ndaw kuy bëre mu jàppale la yàlla suñu borom boole ko ñun mu dëkk Géejawaay tey mu nekk premier ministre des sports xam na ndaw ñi làmb lañ gëm làmb lañ bëgg gëm naa ne làmb ji day avancé te képp ku naroon découragé na nga ñëw man nag su ma gàddaay du pour bàyyi làmb mais dama bëgg reculer xool lan la ma mbëri di dawee ak lu ma mbëri di moytoo ba tax ku ñu wax sama combat ay suba nga génnaat ci xam nga bu dee luy gaañee ma wàññi ko bu dee lu ñu ragal ma nëbb ko xam nga bu dee entraînement yi métti ma wàññi entraînement yi waaw ndax léegi ma mën a bëre nag waaw. ayca loolu am na solo Aïssa dañuy ñëw ci 100% géejawaay bi temps yi moom seen géejawaay bi neexul dara lan mooy problème bi. waaw loolu comme li ma lay wax bëñ ak làmme ñoo dëkk. comme li ma lay mën a wax rek. gis nga boo njabootee ay ndaw daf ciy bëri ñoo xam ne dañoo sikk comme sama genre yi dañoo wow konkorong ndax man sama dëgër bopp bi gëm naa ne li ma foyee man ay konkorong laa doon lekk ay neew ay siddee mali ay pëndaxu buy muy càng sama put gi di yëy konkorong samay bëñ di damm di yëy ay kóoni loqati sa baaraam di wengak te man booyee xam naa ne géemuñu yooyu ay ñuule say bëñ di taq lu ñuul xam nga ay mburaake da ngay lekk mburaake ba mu càng sa boli gi man gëm naa ne sama dëgër bopp gi sama woole gi yooyoo ko indi de xam nga mais tamit grand frère yi comprendre nañu ci loolu waaw parce que li fi jotoon a xew yëpp gëm naa ne matière politique la woon xam nga ñu sàkketoo leen booy gis seen bopp ku nekk di def sortie di wax mais xëy na loolu jeex na seede yàlla waaw lu mënuloon ñàkk la ngelaw lu doon romb la rek fu mu jaar ku ne di nga ci yëg sa bopp mais tey yàlla sunu borom def na jeex na xam nga may waxaan mbëru ndaw yi ñoo xam ne suñuy grand frère lañ am ñu joxaat leen bopp grand frère yi tamit mu ñël seeni rak xam ne li fi jaaroon weesu ay ndog-ndog la woon ak ay mer rek waaw ginnaaw jeex na nag na gaa yi booloo woo seeni rak ñu toog kaase waxtaan déggoo xam nga xale yi déggal mag ñi yërëm gone yi
waaw ñu delluwaat niveau bi ñu nekkoon parce que 100% géejawaay ko fi njëkk a taxawal. kon tey du ñu nangu waa parcelle di ko yóbbu. xam nga ñun ñoo ko moom suñu yëf la ñoo ko fi njëkk a convaincre nañ ko dem récupérer te xam ne suñu slogan la. bu parcelle kay buñ nangu kenn di ñëw di jël suñu yëf. ñu naan ñii 100% géejawaay la njëkk a taxawee wala da ngaa fàtte loolu. da far force Franc maa ngi ñëw. keneen ki nu mu tuddati sax. déedéet mag nijaayam bi góor a soog fa ne damaa daje ñoom stade ñu may xëccoo xam naa dañ maa gis ak ni ma ñëwee ñu naan kii ndekete maas bu ndaw la yore ba pare ñuy xëccoo Franc naan maay làmb ji man ak ma may làmb ji xam nga kee naan ko déedéet man ak moom moo gën a neex góor a soog Franc naan ko maay ak ma may làmb ji góor a soog naan ko man ak ma may làmb ji samay grand ngeen de mais li ma leen wax fii laa jëm te damay dem te kenn mënu ma fa teree dem. lu leer laa leen di wax man damay dem de. billaay damay dem ci góor a soog ak Franc laay njëkkee ba pare doo ko songu móorloo dama koo natt nii xool ko xam ne kii bu yàlla dogalee bàyyiwul làmb rek dinaa ko rey móorloo damaa xam li koy daan parce que dama gis sañ-sañ bi ak esquive diagonale yi muy def retrait de corps yi waaw yàlla xam li muy def. par ki seri waaw mbay moom laa ko fi dencal grand frère couronne bi laa soxla bee boo nga xool ko natt ko te xam ne li la ciy fekk xam naa ko te su ma dajeeg yow dina tàng dina métti Modou Lo ni ma ko ciblé nii kii ni ma ko bàyyee xel yow ni ma la pratiquer parce que yow nañ dem rek kii dinaa ko lekk kii dama koy yëy kii dama koo natt ñu tolloo man ak moom te xam naa ne li muy ñoddi maa ko ëppale fuuf maa ko gën a lakkale maa ko gën a nekk musiba li muy jaay ci mbër yu mag yi nii bu dajeeg mbër bu ndaw bi dina lamb de yàlla ndaw lay àndal de ku âgé dem retraite yàlla jaamu yàlla ci ndaw la ko soxla kattan ci ndaw lañ ko soxla xeex ci ndaw lañ ko soxlaa te yow dinaa la song dinaa la devancer dinaa la attaquer dinaa la moxoñe dinaa la yow nangoo la pare rek man pare naa bu yàgg yow moo mun nga taxawee góos nag Franc ak góor a soog ba jiital leen comme ñoom ngeen jël teg leen si kanam yéen bàyyi naa écrit yëpp parcelle laay songu yéen maa ngi seen kaw yéen dinaa leen songu te seen écrit bi dinaa ko tas 100% bi géejawaay la jëm si waat dinaa ko fi indi mais boo ngeen bàyyi ma xel bu baax xam nga di ko bëggee nag waaw parce que mooy suñu roi des arènes waaw parce que man soxoruma nit ki ni mu mel ak li ko suñu borom jagleel nangu ko rek soo bëggee loola jàmmal waaw grand frère bu cool na day reetaan rek te mais wagala de gaay buñ ko gisee muuñam boobu yoon xam naa la bu baax Mbaye daf maa jàpp doon ma yóbbu ci nijaayam Baye Sidi suñu benn grand bu nekk fii Mbaye sal baax dafa doon jàpp ci loxo ñuy dem ci Baye Sidi di ko seeti ma koy xool di ko xàmmee te moom xamuma moo tax ma ne la Modou Lo damaa xam li lay daan te buñ ci àggee di nga xam ne booy bii nii te naa la xamal leen de nguur xam ne ki koy folli mais da ko dul neex de lu leer laa lay wax. waaw yow man déggul ma la wax nekkatuma fekk sama benn morom li ñu am yëpp am naa ko màgg naa tolloo naa ak ñoom bu ci wax ma wax da ngeen a def ay performance ma def samay performance ku wax dinaa wax ba wër la toog sa kaw na la ruguj boo ci dëgëree bopp nag man naaw sa kaw ci rib jàpp la man ak ñoom du jeex de ñii ñoom xam nañ ne instant bii nii mer gi ma mer dinaa leen songu benn par benn dama leen di yëy benn par benn yéen ñëpp laay lekk parcelle ci góor a soog Franc Modou Lo mooy laay mujjee bi boo nga waajal sa bopp te xaar man ak yow maa ngi ñëw ñii roi des arènes ko dama koy indi fii de gisoo ko nii fii laa koy teg waaw bu dee boobu mu leer na nag xam nga mais di kontaanee gars yi di santaat mondu làmb di sant waa écrit mool Fadam xam nga di dem ba diaspora ba di bëggee ku ci mel ne Abdou Ndiaye sama fils sama copain la MMA lay def Pambaay xam nga di bëggee ku ci mel ni Zé Matar Sall xam nga di bëggee Tafaja borom Angleterre xam nga di bëggee El Hadj Silla ak comment dire sax risque borom cité pénitence suma douanier boobu Pam Matar ak Sadibou di bëggee ku ci mel ni Numba Norbert ak Omar Sow xam nga di bëggee tamit Pape
Pape Kassé borom oto yi Touba su may bëri day indi otoom yëpp Pape Kassé li nga may defal xeebu moo ko de naa lay jox sa wàcc waay di la bëggee di la bëggab di santaat yàlla julli ci yonent bi di bëggee Mbaye Diop suma turandoo xam nga waa États-Unis gaa yëpp maa ngi leen di bëggee di leen ziar ku ci nekk di la jox sa wàcc waay di leen wax leen fay yóbbu muy ay xéewal ngir mën a teral ndey ak baay yàlla na leen ko sunu borom yombalal ba ñu mën a gaaw dellu si parce que tukki neex na lool mais ñibbi si daf koo dàq parce que nit ku nekk fa nga dëkk rek nga mën a defee lu nit ñi ràññee fa nga dëkk rek nga mën a sanc loo xamante ni ku romb danaan bërëbu diw baa ngi nii wala diw kat moo fi sanc lii te yàlla na leen ko sunu borom defal képp ndaw ko fi jógee dem Espagne France États-Unis Amérique Angleterre Sweden maa ngi lay ñaanal bonne réussite waaw parce que seen réussite suñu réussite la parce que li ñu fay liggéey fii la ñu koy indil waaw di ñaaxaat suñu nguur gi tamit ñi fi jógee sacrifier seen bopp ñiy jël ay gaal ñuy jël seen i 5 millions ak seen i 4 millions 500 dugg ci Europe bi lañ leen jéem a couverture bàyyi leen caser leen ñu mën a liggéey ngir mën a delsi waaw mais nit tamit neexul nga dajale say 5 millions ak say 4 millions tukki ñu moxoñe la indi la boo ñëwee stress mun na la dofloo wala nga xaru xam nga wala naqar rey la te yooyu yàlla nañ ci yàlla suñu borom musal xam nga di leen sant yéen tamit parce que làmb su àggee fii à cause de yéen parce que mbër bu ndaw jafe woon na trop ñu koy dëkk micro kon tey su ngeen ñëwee yombal ñu ko du ñu waneel suñu visibilité yéen tamit dañ leen di ñaanal yàlla suñu borom liggéey bi xam nga gën a amélioré wu ba sii di doon ay télé international ñu koy suivre fu ne ci àdduna bi loolu laa leen di ñaanal yàgg wér ak xéewal sax dàq doole poos parce que argent c'est la clé tout porte Dakar People moom suma télé la waaw ca kanam ci lu baax waaw te ni ngeen may dëkkee micro bi nii yàlla sunu borom dogal ne su ma àggee ci MMA bi moo xam Suisse moo xam France moo xam États-Unis moo xam Angleterre ngeen ñëw fa di ma waxal samay baax naan Mbaye Diop safara la de mënee na lii ku tëkk ci la ku dëgër bopp la ku gëm boppam la daf may neex waaw parce que yoonu ndaw gaawul te nit tamit ki koy waxal rek mooy nitam teg say nit ki la xam rek la mën a waxal ki la xamul mënu laa waxal dara lu nit ñi reconnaître waaw ba tax na tamit waaw gars yi jàppante saafonte di weccoonte ay xalaat xam nga suñu jigéen ñi tamit ñu yërëm leen ñi ci am moyen mën a takk nañ takk xam nga ji aj seen bopp tamit wàccee seen bopp te xam ne suñu borom moo bind te yamalewul ñi am 30 millions yi ñu maye ak ñi am 5 millions yi ñu maye ak ñi am 500 mille yi ñu maye suñu borom moo ku ci nekk moo xool li mu sob ci yow mu dogal ko ki yor 25 000 canu jàkkaam tamit gis ki mu bëgg na ko muñal parce que nit loo xaarul lu ne du la fa fekk te am sëyul ñàkkit saxul waaw nit ki bul ko xoolee àdduna ndax alal saxul ci dunya gis nga nit da ngay sëy jigéen ngir lan suba xaar lu la fay fekk sëyal ngir say njaboot bu la sa jëkkër teralul nga toog muñ say doom ngooy fayeeku waaw na gaay di bàyyiwaat xel loolu xam ne sëy du am déedéet sëy ki nga bëgg mu wóor na ne bëgg nga ko soo toogee des ak moom non du nax saay sunu borom du leen seetaan waaw bu sa jëkkër mënul sax sunu borom da leen jagleel joom joo xamante ne nii day dog ay buum waaw te mun na leen yàpp ci étage dina leen yàpp ci oto dina leen yéegal vol ngeen siyaare ci Seydina Mohamed waaw noonu la demee maa ngi jégaluwaat nag waaw ak ñi ma war a namm ak ñi may gëj a gis xam nga nañuy concentré wu tey ñaanal Mbaye Diop bu wér rek waaw suba lu ne mën naa amaat nice ayca merci beaucoup Mbaye Diop alias Safara ñu ngi koy kontaanee bu baax nee naa ko mbégte la ñuy am suñu waree jàkkaarloog moom ndax li may faral di wax rek day ambiance day neexal mais après paroles yi da leen koy déglu parce que day am solo des fois bu wax joo xam ne après sax danga naan noonu lii xale waxu ko mais nag ñu ngi koy wax di courage di ko encouragé bu baax a baax di wax mu gën a góorgóorlu fi mu teg tànkam foofu la mbëri nag jël leen ko ngeen bëree moom ndax xale la boo xam ne day neexal làmb day fecc mu neex day bëre mu neex day ambiance mu neex te day mobiliser stade promoteur yi woo leen ko ngeen bëri waaye lekk gi nag moom ma ci xaw a jaaxal ndax nee na léegi bàyyi na lekk day rey xam naa ne moom après di nga def noonu amul problème Aïssa laa ci àndaloon nag leen di tiital waaw nee da leen di tiital amul problème Aïssa laa ci àndaloon jigéen ju mën góor maa ngi lay kontaane di bëggee bu baax a baax di jaajëfal ñëpp di kontaan ci ñëpp dox à tout moment mën nañu génn fu ne xaar leen ci Dakar People saa su nekk naa seen bu mag bi lay xewee kontaan naa ci ñëpp jaajëfal naa ñëpp ba beneen yoon ci beneen numéro spécial lamb jërë ngeen jëf